أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen a ànd ak seen chaîne Baraka SC Baraka nag li ko tax a jóg rek du dara lu dul di ànd ak mbokk yi rek ci li nga xamante ni dañ koy soxla ci seen wàllu li nga xamante ni moom mooy wàllu informatique ak seen téléphone yeeg yu mel noonu yëpp lii nag vidéo bu gàtt lay doon yoo xamante ni dafa am ay mbokk rek yoo xamante ni dañoo sàkk woon ñu defal leen benn vidéo bu gàtt rek buy wax ci message WhatsApp yi nga xamante ni mooy am ci groupe yi nu ñuy def ba du wàcc ci téléphone bi waaw pour loolu nag incha allah ci message boobu la wala boog ci vidéo boobu lañ jëm teewut ñu ngi leen di fàttali ba léegi ni vidéo yi nga xamante ni moom lañ jagleel li nga xamante ni mooy informatique bi yooyu alxamis bu nekk lañ koy def kon mbokk mi bu fekkee ne yaa ngi doog a dab ci suñu chaîne ñu ngi lay ñaan nga abonné ba cloche notification bi bu ko defee nga partager lien bi ngir chaîne bi gën a am doole ñu ngi leen koy ñaan bu baax a baax kon yéen ngi ànd ak seen mbokk si soxo kon ñu dem ci téléphone bi ma yor nii moom laa génnee ci sama machine ngeen di gis ni yëpp fi ñu toll nii bis mën naa ñëw ba ñu yegg ci ni ñu koy defee ak yu mel noonu yëpp incha allah kon téléphone bi moom la ñuy jëfandikoo ngir mën a def li ñuy war a def kon dafa am ñaari façon WhatsApp business ak WhatsApp simple man nag xam naa bu ma leen di conseil dama leen di conseil WhatsApp business parce que moom moo ëpp ay liggéey yi muy liggéey moom jëmi WhatsApp bi kon tey jii li ñuy def rek mooy naka la ñuy filtrer message yi pour mu bañ a wàcc suñu téléphone waaye dafa yem rek ci groupe bi ñu bokk moom foofu la message yi yem waaye du wàcc biir pour loolu nag dañuy dugg ci groupe bi WhatsApp ma présenté leen sama groupe Kepango waxi wolof comme bi ci groupe bi ci kaw foofu la ñuy dugg mooy jàng wolof ñett waaw foofu la ñuy dugg jàng wolof ñett léegi nag bu fekkee ne dama bëgg message yi ma koy lire rek ci groupe bi ci Kepango gi te du wàcc ci sama téléphone loolu moo tax a jóg message bi tey wala boog maam vidéo bi loolu moo ko tax a jóg pour loolu nag damay bës groupe bi dama ciy dugg comme nii comme dugg naa ci groupe bi maa ngi nuyu mbokki Kepango waxi wolof ñett yëpp maa ngi leen nuyu baax a baax leen dara jaale vidéo bi ñoom laa ko jox ñoom laa ko dara jaale bu ko defee fii tur wi nekk maanaam turu groupe bi fi mu nekk yow foofu ngay cliquer ci kaw boo cliquer ci kaw dana la génneel information yi aju ci groupe bi ak ñi ci bokk ak ñëpp rek bu ko defee fii nga gis fii ngay bësaat mooy visibilité des médias visibilité des médias bii fii ngay bës te boo bësee da nga fekk ñetti mbir par défaut mooy groupe bi ni mu ñëwee rek mooy lépp lu ñëw day wàcc bu dee da nga ko bàyyi fii ak fii lépp lu ñëw dafay wàcc waaye bu fekkee ne da nga ko indi fii muy non mooy lépp lu ñëw ci groupe bi rek lay yem waaye du wàcc téléphone bi kon pexe bi mooy pexe bi nga xamante ni boo ko defee waaye boo noppee nag da ngay ok kon jeex na fi mu toll nii fii nekkoon wuy nii indi naa ko mu nekk ok comme nii kon léegi lépp lu ñëw ci groupe bi rek nga koy lire waaye du wàcc ci téléphone bi incha allah kon bu ngeen fekkee ne bëgg ngeen genre vidéo yu mel nii rawatina ci WhatsApp bi am na yeneen yu fi nekk sax yu bëri sax yoo xamante ni boo ko xamee dana la amal solo ñu ngi leen di ñaan rek ngeen partager leen vidéo bu baax a baax bu ko defee abonné wu bës cloche notification ba lépp lu bees bu ñëwee da ngeen ko mën a jot incha allah kon di wax rek wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh